jàngeen jëf cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi ci gàttal dooree ko rek ak attaque jihadiste boobu nga xamante ni am na niki talaata ji ñu weesu foofee nag ca sow jant bu réewu Mali nag lu tolloo ko juróomi doomi aadama ñàkk seenu bakkan ci alkaati yi loolee nga xamante ni itam chauffeur yi yoreew nag camion yi daal ñu duppee leen ay gros porteurs sénégalais ñoom itam tiitaange bu mot sëkk la ñu amee woon ca mbir ma waaye nag ñaar fukk ak ñaar ci ñoom nag fukk yaak benn yi ay apprenti nag ñoom daal dinañu tiit bu baax ci jëf jooju nga xamante ni jihaad ji daal nañ koy def gannaaw ba nga xamante ni daal seen convoi boobee ñu duppee corridor Dakar Bamako attaqué nañu ko ci ay nit yoo xamante ni dañoo sol woon ay ngànnaay ba fees del victime yooyu nag gannaaw bi nga xamante ni daal àdd nañ ci naataango yu fare ci rajo Futurs Médias xam ne nag ay cartouche yoo xamante ni di ay bal fetel dal dinañ ko fay soqi ba dal de am ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu dal de taal seeni oto yaak camion yi yooyu yëpp nga xamante ni moom lañ yoroon bu fekkante ni nag si ñoom amul ci kenn koo xamante ni ñàkk nañ si seen bakkan ci sénégalais yooyu nag waaye nag ñu ngi doon ñaan ab intervention jógee ci autorité yi réew mi li mbir mi nag ñoom ñu nga foofee ci jamono ji nag ca dëkk ba ñu wax kat ñu ngi leen di jël en charge ngir rek ñu mun a gën a dalal seen xel wax ci leneen ab jéye joo xamante ni si mu nga amee foofee nag ci diwaanu Kafountine benn gaal goo xamante ni dafa yeboon ay supporters ba fer jël ci benn ASC ñoom nag ñu waroon a dem foofee nag ca département bu Bignona mbir mi nag mu ngi xew ni kaar xames fanweeri fan ci weeru septembre ci suba teel gi nag ñaari doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ñaar ñëpp ay jigéen lañu ak juróom-ñett ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu ci ñoom nag juróom-ñaar yëpp ay jigéen lañu mu xew nag ca île bu Cuba gaal googe nag yeboon ay supporters nag ñu waroon a jógee rek foofee nga xamante ni si moo di seen dëkk ngir rek football yi ca la nga xamante ni moo jëm ci wàllum phase départementale yi foofee nag la gaal gi dal dee suux boo am ñaar ñàkk seen bakkan mu nekk loo xamante ni si ay supporters lañu waroon rek gunge seen équipe boobee gaal googe nag ay mètre rek la dal dee daw laata muy suux ca ndox moomee gannaaw bi nga xamante ni sukkur yi nag ñëw nañu nag laata loolee nag ñaar jot nañoo ñàkk seen bakkani juróom-ñett yi am ci ay gaañu yóbbu leen ca poste centre de santé bu Jululu ak ambulance bi nga xamante ni déployé nañ ko aussi boobule bërëb wax ba tey ci telluwaayu mbas mi ni ki tey ji nag def nañu tolloog 1756 tests 11 cas positifs 40 patients guéris kenn cas contact ak 10 cas communautaire tey nag gisuñu kenn koo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci boobule wopp di Covid-19 Sénégal nag ba mbir mi doore ak léegi 1858 ñàkk nañ seen bakkan nag ñi jot a laaleeg mbas mi nag toll nañ ci 73 775 124 ci jamono ji noo nekk sous traitement 71 792 ñoo wër ba dal dee ñibbi mu nekk tolluwaayu mbas mi nga xamante ni moo ngi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale ñu wax ba tey ci mbirum njiitu réewum Sénégal nag di Macky Sall bi nga xam ne war na tàmbalewaat ak ay tournée économique gannaaw nag ba mu demee ca Fouta Jolof ak centre bu Sénégal Macky Sall nag moo ngi waajal ab conquête foofee nag ca sud bu Sénégal gannaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy annoncé bu ñu sukkandiku suñu naataango yi nag chef de l'état moom xam ne nag Sédhiou daana fa daal di dem lu yàggul dara ngir rek amal ab inauguration hôpital niveau 2 ak boo xamante ni dina am téeméer ak juróom fukki lal depuis 2012 nag Macky Sall engagé na ci programme désenclavement ak développement jëm ci région administrative yi ak réalisation yi nga xamante ni ñoo ngi koy def pont fleuve Gambie ak fexe ba dooleel nag désert aérienne maritime zone sud jëm itam ci tarif accessible jëm ci askan wi waaye itam fexe ba relancer économie locale bi mu nekk nag beneen accident boo xamante ni mu ngi am ni ki tey ji sa suba foofee nag fa toll ak forêt classée bu mbaaw ñaari oto daal ñoo fa daal di mbëkkante boo si am ñoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu yu métti bu ñu sukkandikoo nag ci suñu naataango yi fare ci syndicalisme.net nag xam ne nañ nag amul benn doomu aadama boo xamante ni ñàkk na ci bakkanam waaye nag am na ñoo xamante ni si am nañu ay gaañu xibaar boobu itam ñu ngi ñu koy toppandi daañu si dikkaat ci nu mu gën a yaatoo wax ci beneen xibaar juróomi weer gannaaw bi nga xamante ni moom ñàkk na bakkanam moom doyen des juges Samba Sall poste boobee nag nga xamante ni poste stratégique la di doyen des juges na ba saa ci tembe nag amagul kenn koo xamante ni daal nangoogum na koo wuute bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yoo xamante ni mu ngi tukkee ci ab avocat bi suñu waa naataango yi daal di jël xam ne nag ay magistrat yu bëree bëri daal bugguñoo jël poste boobee nga xamante ni moo nekk doyen des juges ndax la ñuy moytu rek moo di dossier bi nga xamante ni moo laal diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci wàllum viol loolu tax nag ba saa ci tembe daal doyen des juges Samba Sall amagul kenn koo xamante ni nangoo gum na ko wuutu ci boobule bërëb ba di leen jaajëfal mbokk yi nag lii la ñu ne amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewandi dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme jàngeen jëf ba ëllëg